bamba rek rek mënu la loolu la wax rek way gën na def sorti bamba barki serigne bamba né na rek rek mënu la dul dul rek patron yow ya yak nday la am li mënu la yow ya mar nga dir mënu la rek da la mën rek mënu la mën rek da la mën comme ça ay tapper la da ko xé mais rek rek coup irrégulier la door coup irrégulier rek rek door OK rek rek bagay ñew xam adu dem ci le do ko gauche droite correct adu dem ñew do ko gauche droite carrément do ko gauche droite mais après mo bi ñew da la ci ma tuma de rek rek lepp à la professionnel la ko Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Lamb dootuma xex ak yow suñu do mbeur war lamb ni la def ni ay yepp ja ngay door xol del door manan ni buñu la ci bayna arbitre fi manan ni bayna ko lamb legi dama xam na lepp li moy daan moy daan mi li dañ lay daan ni bayna ko lamb am accident ah ba ala di may may wax ay après graw wa mo Je suis un peu plus de temps.